Bismillahirrahmanirrahim. maa ngi tàmbalee samay wax ak samay jëf ci turu yàlla mi yërëmaakoon ak jéggalaakoon. kun kaatiman lid durri wal busaatanal xasdan wa taalul jiila yaa mutaallim. yow miy sàkku xam-xam na nga ne di nëbb say lor ak say tiis, kon faw nga jot say mébét maanaam say jubluwaay te di nga kawe say maas. laa tukshiri shakwa fa kun mutajallidan xatta tazunnu nnaasu annaka mun'am. bul bari looy jàmbat, góorgóorlul muñ ba ku la gis jàpp ni ku nu xewale nga, maanaam ku ñàkkul dara. fal ilmu laa yu'taa liman yaxsha tawa bal rabbuna abdan sabuuran yulhimu. xam-xam ki takkook muñ mooy ki ko yàlla di wërsëgale, ndax deesu ko jox ku ragal xiif. daawim ala darsil ulumi mutaalian yaa wayxa timsin li tawaa yatajamjamu. yow miy sàkku xam-xam na nga sax ci jàng tey nafar, tuskare ñeel na nag kuy jooytu ngir ragal xiif. laa tastaxil bir rizqi is rabbul wara mutakaffilun rizqa allazi yataallimu. wërsëg bu mu doon li lay yitteel, ndax yàlla subhaanahu wa taala gàddul na képp kuy jàng lu mu wërsëgoo. waxshan ilaaha li diinihi mutaxaafizan is laa yanaalu ilma aasin mujrimu. ragalal yàlla te sàmmonte bu baax ak sa diine, te nga xam ni xam-xam kuy moy du ko am, kàccoor yit du ko am. naa'il kawaaciba wal xawaaniya wa'tazil in tadnu minha min radan laa taslamu. na nga sori janq yi ak jegemaar yi te nga beru, ngir boo leen jegee doo mucc ci alkande. laa tastari dunya bi uxra yaa fataa man baaca nuuran biddujaa fa sa yandamu. bul jaay àllaaxira jëndee ko àdduna, képp ku jaay leer ngir lëndëm faw mu réccu.